kin ki tigé ci num nga kin ko lo nel ñin ko la gog lu ñew ra ko lu mu tebe jam konti ga no ma ko yo yow ku ba jalo nang di cholma juk fiko ca ko la gog sor ca ko sor ca ko dom tin ca ko dom tin ka match ko la gog lu ñew ca ko la gog way